أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، mbokk tambaki iftar ñu leen yooyu gën a sell te muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di leen ziyaara tamit ci weer bu mag bu tedd bi ñu nekk, di ñaan yàlla nangu bépp jaamu yàlla boo xam ne def nañ ko ci, te yàlla bu mu nekk suñ mujj koor. yàlla nañ ko fekkee ay at yu bari bari tam ànd ak weer ak ay xeewal. di ziyaara tamit ñi nga xam ne ñooy topp Tamra ak ñi nga xam ne ñooy topp seen bi di Iftar TV. ginnaaw loolu mbokk yi, comme nañ ko xam ñun ñëpp pour di ko taamu defee chaque weeru koor, di wettalante jullit ñi ci li nga xamante ni mooy weer bi ci ay jataay xam-xam, ci ay mawduwaat yu wuute. tey nag ñun ñu ñëwoon incha allah pour ànd ak yéen ci Ramzan min rumuusi Sénégal. kooku mooy Cheikh Mouhamad Mbacke Taif, ñu gën koo xam ci sëriñ Mbacke Soxna Lo borom Taif. dundam incha allah ñu tënkoon ko nag ci lu toll ci juróom-ñetti poñ bu njëkk bi mooy bëgg nañoo xam ak gane àddunaam ak askanam. ñaareelu poñ bi bëggoon nañoo xam tamit am njàngam. ñetteelu poñ bi bëgg nañ see xam la tamit li nga xam ne mooy ay melakaanam ak i jikkoom. ñeenteelu poñ bi incha allah bëgg nañ cee xam ne Sëriñ Mouhamad Mbacke Taif rumzi bi mu nekkoon, rumzi bu mag bi mu nekkoon mooy islaam ya am, walakin tarixal muridiya xaasa ci jëflante bi nga xam ne moom la daan jëflante ak doomu aadama yi. juróomeelu poñ bi bëgg nañ see xamle Cheikh Mouhamad Mbacke Taif ci joxe, ku ko dégg xam ko ci joxe ak joxe ñam. juróom-benneelu poñ bi relation bi nga xamante amoon na ko maam ju baax jël Sëriñ Abdou Aziz Dabakh, yan nañ yàlla yërëm yokk seen leer. ñaareelu poñ bi tamit bëgg nañ cee xam ak wafaatuhu, génn àddunaam. juróom-ñetteelu poñ bi tamit bëgg nañ cee xam yenn ci leçon yi nga xamante ni jëlee nañ ko ci ak dundam. dañuy ñëw ci poñ bu njëkk bi nga xamante ni mooy mu mawliduhu wa nasabuhu, mooy ganek àdduna ki nga xamante ni mooy Sëriñ Mbacke Soxna Lo. Sëriñ Mbacke Soxna Lo nag mi ngi ganee àdduna ci dëkk bi ñuy wax Nayde yawmul isnayni tombeek fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu atum 1353 ci gàddaay bi, dëppook 25 juin 1934 miladiya. Sëriñ Mbacke Soxna Lo nag mi ngi bokkoon ci askan bu tedd, ndaxte waajuram bu góor mooy Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, nekkoon doom ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifatu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. moom tamit nekk doomu soxna Aminta Lo bintu xarim maam Jóob. te ku nekk xam na ne soxna Aminta Lo néeg boo dugg fii ci askan wi am na fa ak mbokk. néeg boo dugg ci kilifa diine yi danga fay fekk ni moom am na ak mbokk ak ñoom. waajur mu jigéen mu ngi ko doon wax maam Soxna Lo Jóob alkokiya bintu Aminata ñaan bintu Xafsatu ñaan. moom tamit kazalika boo toppee ay maamam dalay yóbbu mu nekk ci sëtu Cheikh Moxtaar Ndumbe Jóob mi nga xamante ni xam nañ bu baax ni moom moo soos dëkk bi ñuy wax Koki. te Koki bu ko wax dëgg xam ne dëkk lislaam la, dëkk diine la. kon loolu day wane ne rek li yàlla wax ci alquranul karim, wal baladu tayibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi walazi xabusa laa yaxruju ila nakida. foofu la Cheikh Mouhamadou Mbacke Taif bokk. kon noonu rek la mën a demee. mbokk yi dañuy ñëw ci am njàngam moom Cheikh Mouhamad Mbacke Taif. mi ngi tàmbale am njàngam ci loxoy maam ju tedd ja Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. la tàmbalee jàng alquranul karim comme ni ko doomu soxna yépp di defee. ginnaaw bi la ko waajuramu góor yi jël yóbbu ko ci benn borom xam-xam bu ñuy wax Cheikh Ibrahima Dieng, mi nga xamante ni jàngal na ay cheikh yu bari ci cheikh yi daaru xudóos yi foofu ca daaru Rahman.
ginnaaw loolu tamit tàmbali na di jàng mabaadi ulum yu bari ci ay cheikh bokk na ci sëriñ cheikh ma faal sëriñ cheikh bu ñuy wax sëriñ cheikh ma faal ginnaaw loolu tamit cheikh Mouhamad Mbacke Taif jóge na fi dem fi ñuy wax Algérie ngir wéyal fa am njàngam avant muy dem Mauritanie nga xamante ni am na fa diir bu yàgg lool ngir wéyal fa am njàngam ginnaaw loolu tamit cheikh Mouhamad Mbacke Taif jàng na dañuy wax langue français mi ngi ko jàngee ci benn dëkk bu ñuy wax Ndar jàng na ba àgg marhala sanawiya ku géeju la woon tamit ci mboolem fànn yoo xam ne aqliya la moo xam naqliya la ku déggoon arab la tamit dégg bu wér péng moom cheikh Mouhamad Mbacke Taif ginnaaw loolu mbokk yi dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy ay jikkoom ak melokaanam cheikh Mouhamad Mbacke Taif boroom jikko ju tedd la woon jaamukatu yàlla la woon waaye ku bëggoon maam ja xaadim rasul murid saadix la woon tamit ci mboolem jikkoom yépp ku xiroon la tamit ci bëgg luy baax bëgg lu yiw ku amoon yërmaane tamit ci mbindeefi yàlla subhanahu wa taala yi la woon amu ci woon xaaji amu ci woon seet ku yaatu woon ab dën ku ragaloon yàlla tamit ku ñawoon ab gis-gis waaye tamit boroom xel la woon moom cheikh Mouhamadou Mbacke Taif ku bëggoon réewam tamit ndax saa su ne daana liggéey luy avancé li nga xamante ne mooy réewam bokkoon na ci borom baykat yi gënoon a mag si réew mi ndax yoroon na ay daara yu bari yoo xamante ni dañ fa daan bay ku tabe la woon tamit ku tabe la woon sëriñ Mbacke sax ñu la ku daan liggéeyal yàlla la ak yonent bi ak sëriñ Tuubaa loolu la doon dund te liggéeyam boobu yamalewu ko woon ci kii taalibeem la wala murid la wala sénégalais la comme noonu lañ ko waxe woon amul xaaji amul seet kon moom cheikh Mouhamadou Mbacke Taif yàlla rek la fi nekkaloon lu mu am delloo na ko ci boroomam ba muy dellu ci boroomam li sunu boroom wax ci alquran rek ni yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man atallaha bi xalbin salim neere moom gëm na ne sëriñ bi ci xol bu mucc la delloo ci boroomam ndax alal ak njaboot gi sunu boroom di wax ci alquranul karim ni bisu penc duñ ca jëriñ boroom dara moom alalam ak njabootam moo suñu ko yilif moom moo leen yilif luñ ci mës a am rek delloo na ko ci jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo ko soxla dara musu fekkante ci këram ba asaka di ca war mës am xëy na bu dee am ca mbay ma lay doon waaye luy nekk ci këram ci xaalis mu mat asaka ren ba déwén mu denc ko foofu amul lu dikk rek dimbale ne ko jaamu yàlla yi li sunu borom wax ci alquranul karim ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun bindu moom nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma cheikh Mouhamadou Mbacke Taif dégg na ko ci biir dégg ko ci biti ndax doon na ko doxee ni ko yàlla sante kémta lay kàttanam du na dimbale nit ñi it ñi ko feebar mu faj la ku feebar mu faj la ku rafle mu wodd la ba ci dëkkuwaay ak yeneen loo xam ne mënuñu ko lim fii dundam gépp daal cheikh Mouhamadou Mbacke Taif ci liggéeyal yàlla la ko def te loolu la dëkkoo daan wax saa su ne ni sama mission fii ci àdduna mooy dimbali nit ñi waxtu bu ma ko noppee def rek defatuma dara ci àdduna bi waaw mbokk yi kon ñu continuer ci juróomeelu poñ bi te mu nekk cheikh Mouhamadou Mbacke Taif maal infaqi wa itaami taam te suñu waxee itaamu taam dañ ciy déggee joxe ñam kon dañuy xam ne cheikh Mouhamadou Mbacke Taif ku ñeme woon bernde la waaye dafa fekk ne yàlla moo ko tollale noonu ci njaboot gi ci kër gi ci gan ñi ñëw ci kër gi saa su ne nekk ay kilifa yoo xam ne dañ daan teral waaye lu ko yéem du teraanga ji de ci kër gi déedéet li ko yéem mooy waxtu wu ñuy yéemee teraanga gi ci kër gi moom ci boppam dina xam ne
bu la sunu borom muril loon kiiraayu réew mi nga gis lépp ba jàkkaarloo njaboot gi nga xamante ni moom moo tax ñuy añ wala ñuy reer di nga xeeb lool li ci kër gi. loolu moo ëpp solo li mu doon joxe ci kër gi, ndax ku yor kër kat faaw nga joxe dépense it nit da koy joxe kem ni mu ko toll. waaye waxtu wu ne ay kër ñi ci biir réew mi te moo yoroon seenub dépense moo yoroon seenub dund. ba ci biir Taif amoon na ñetti njël yoo xam ne bokkul ak li muy defarlu moom moo leen yoroon di leen jox seen li nga xam ne mooy seenub dund. waaye njël yooyu ñu wax ni sëñ bi yoroon na leen, ñi nga xam ne dañoo nekk ci ëtt bi ak lenn ci nga xam ne ñi ci biir dëkk bi xaw a néew doole ci dëkk bi, dañuy def bu waxtu wi jotee rek ñu ànd seeni ndab ñu tibbal leen ñu yóbbu seeni kër. maanaam lépp lu ñu la nettali ci sëriñ Mbàkke Soxna Lo daal zahir bi boo demee ci baatin bi moo ko ëpp fuuf. yal nañu ko yàlla fayal. ba tey foofu dañ ciy taxaw tuuti ci wàllu infaax bi. ñi dégg ne sëriñ bi ko tabe woon na woon, dañ daan wax sëriñ Mbàkke amul poos, lu ma saana ñëw rek da koy joxe. nit ñi buñ ma saan jàq rek ku ma saan jàq sa xel ki mu njëkk a dem mooy ci borom Taif. moo xam murit nga wala doo murit ak loo mën a doon, boo dikkee sëñ bi dana la fajal sa njàqare. moo xam wàllu koom lay doon wala ba ci jëflante, bu fekkee dangaa amee yoon jëflante bu mën a def ba dimbali la di wuññi sa njàqare googu rek Cheikh Mouhamadou Mbacké Taif daana ko def. kon moom ku dégg aay bi yàlla doon wax ne allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa laa yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala azaba ari aay ba jeex, sëñ bi mi ngi ci woon. ba tey foofu dañ ciy taxaw tuuti ci wàllu infaax bi. ñi dégg ne sëriñ bi ko tabe woon na woon, dañ daan wax sëriñ Mbàkke amul poos, lu ma saana ñëw rek da koy joxe. nit ñi buñ ma saan jàq rek ku ma saan jàq sa xel ki mu njëkk a dem mooy ci borom Taif. moo xam murit nga wala doo murit ak loo mën a doon, boo dikkee sëñ bi dana la fajal sa njàqare. moo xam wàllu koom lay doon wala ba ci jëflante, bu fekkee dangaa amee yoon jëflante bu mën a def ba dimbali la di wuññi sa njàqare googu rek Cheikh Mouhamadou Mbacké Taif daana ko def. kon moom ku dégg aay bi yàlla doon wax ne allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa laa yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala azaba ari aay ba jeex, sëñ bi mi ngi ci woon. waaw mbokk yi, dañu ñëw ci suñu juróom-benneelu point bi, moo nekk relation bi nga xamante ne Cheikh Mouhamadou Mbacké Taif amoon na ko ak maam ju tedd ja Sëriñ Abdou Aziz Dabakh. Sëriñ Abdou Aziz Dabakh dafa nekk maami sëriñ bi di mbokkam ba noppi féete ko fi waajur war a féete doom. Sëriñ Mbàkke Soxna Lo itam téye woon ko ngir mbokk gi, téye woon ko tamit ngir wóllëre bi nga xam ne doxoon na seen diggante, la commencé ci maamam ju tedd ja sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbàkke ba ci moom, mu rafetaloon ko lool nag moom sëriñ Mbàkke Soxna Lo. ñu jëflante ñoom ñaar tamit jëflante bu rafet, jëflante jullit moo doxoon seen diggante ak mbokk bu rafet lool nag. benn bëkk néegam bu ñuy wax sëriñ Mbàkke Lo ñu def ay seede ci seen diggante ñoom ñaar, nee na bu fa masaan dem, ndax sëñ bi dafa daan yóori lu baree bari, daka daan boole ku ñuy wax Pape Makhtar Kébé. da daan woo ku ñuy wax Pape Makhtar Kébé pour mu bindal ko lettre boo xamante ni lim soxla yëpp da ko ciy def pour bu demee mu jox ko ki nga xamante ni mooy sëriñ Mbàkke Soxna Lo. nee na su ma ñëwee ba jox ko sëriñ Mbàkke Soxna Lo, su ko jàngee ba pare da koy xotti. ngir lan? ngir kenn bañ a xam ëllëg li nga xamante ni seqoon nañ ko ñoom ñaar. nee na benn yoon rek laa mës a gis ma ñëw jox ko lettre bi mu jàng ko pare ne ma dugal ko def ko barkeelu ci say archive, te loolu mooy lettre bi nga xam ne moom laa mujjee jot ci moom la mujjee jot jox ko ki nga xam ne mooy sëriñ Mbàkke Soxna Lo. sëriñ Mbàkke Soxna Lo tukki, Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabakh nelaw ginnaawam, yoon woowu la fa mujj. ba mu ñëwee ñoom ñaar ñoo ànd ak ñuy wax Baay Ibra Jeng, yàlla na ko yàlla yërëm, bokkoon ci jàmbaari sëriñ bi. ñu dem ba Tiwaawoon jaale ji ki nga xamante ni mooy njabootu maam Abdou Aziz. keroog nee nañ sëriñ Mbàkke Soxna Lo di tàmbalee timis bëggee
maa ngi ko def ci barabu maam alaaji Abdou Aziz Dabakh loolu it doon na ko dundal ci ak njabootam ginnaaw bi moom ki nga xam ne mooy Serigne Mbacké Soxna Lo noonu rek la doon dund ak mboolem jullit tamit noonu la doon dund ak mboolem jullit rawatina ñi nga xam ne seq na ak ñoom réew mi seq ak ñoom diine ji ba ci maam yu tedd yi nga xamante ni bokkoon na ak ñoom dund na ak ñoom ku ci mel ni Cheikh Salihu Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Mourtada diggante bu rotax diggante bu nooy boo xamante ni doxoon na seen diggante jëflante yu rafet a rafet yoo xamante ni histoire da koy nettali ba léegi. waaw dañuy ñëw ci suñu juróom-ñaareel point bi tam mooy génn àdduna ki nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadou Mbacké Taif. Cheikh Mouhamadou Mbacké Taif mi ngi génne àdduna ci dëkk bi ñuy wax Taif ci benn fan ci weeru juin atum 2005 mu nekkoon bis boo xamante ni bis bu metti la woon ci umma islamiya bi waaye bis bu metti la woon ci yi nga xamante ne mooy tarixa muridiya nekk tamit perte bu mag ci islam waaye perte bu mag ci murid nekk vide tamit ñu ñàkkoon lu rëy waaye suñu xel dem ci aaya boobu yàlla di wax ci alquranu karim naan kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram yal nañu ko yàlla fayal te wanele ko maamam yu baaxee ca barsàq Muhammadiya. waaw mbokk yi kon ñu continuer ci suñu dernier point bi tam mooy leçon yu ëpp solo yi nga xamante ne jariñoo nañ ko ci dundu sëriñ Cheikh sëriñ Mbacké Mouhamad Taif mu nekk ay leçon yu am solo yoo xamante ne ku nekk da koy soxla ci dundam te buñ ko jafee suñu dund mu nekk dund bu mucc dinañ dund bi mucc ayib mu nekk bi ci njëkk mooy tabe gu rëy nga xam ne sëñ bi tabe woon na ko dañ daan wax sëñ bi yorul poos sëñ bi amul compte banque loolu na li ko waral mooy sëñ bi daawul jël ay xaalis di ko dugal ci banque di denc déedéet lim masaana yor ci comptam nag daana ko jox jaami yàlla yi ba mu jeex tàkk te nee nañ compte bi chaque année lay doon at ba at bu jeexee balaa amaat dara ci compte bi balaa amaat dara déwén lay doon te bu ñëwee ay liste la koy def di ko séddale ba mu jeex tàkk mu nekk lu am solo bi ci des mooy teral gan sëñ bi fonkoon na gan fonk koo xamante ni mosaane am ay gan moo daan santaane yi nga xam palaa yi nga xamante ni moom lañ leen daan toggal daana wax boo leen boolee lii ak lii dina baax te buñ mosaana def palaa yooyu ñu daan ñëw foofu Taif buñ leen taajalee loolu day nekk yow raar yoo xamante ni musuñu ko ñam fenn fudul foofu nga xam ne mooy Taif te loolu lépp nag ak woyafam la ak bëgg nitam liñ fi tudd yëpp nag joxe la te joxe yàlla lu mu fonk la ndax ñëw na ci alquran ay yoonu yoon ndax joxe ñam dépense la looy génne di ko joxe dimbale ay nit looy génne di ko joxe la tamit kon sëñ bi kenn gënu ko woon a mën a joxe ci ñi mu jamono woon toll te liñ siy jànge mooy que ne joxe taxul a ñàkk ndax boo tamee Taif ba gis sëñ bi pale ba mu fa tabax rek pale bu mucc ayib boo xamante ni jamono yam koy tabax métti woon na nga xam ne kon yàlla di wax ci alquran ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raziqin gis nañ ko ci sëñ Mbacké Soxna Lo ba tey dañuy ñëw si leçon yi mooy jokk bokk ku fonkoon ak mbokk la te di ko jokk mu nekk lu am solo te raar jafeloo si jamono jiit loolu lañ koy jàngate ci dundu sëñ bi di yamandi foofu nag ba beneen yoon incha allah dañ naan li duuf lu ci nag bi yëpp xajul ci cin bi te li ñu préparé woon yëpp ëpp na li ndax sëñ bi boo ci wax fii ba suba du jeex géej la ku nekk mën na see wax sa xalaat te du jeex kon ñu ngi leen di jox dig daje di tëj foofu rek di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jéglu bu baax a baax ci kàddu yi